dal leen ak jàmm mbaa yéen a ngi am jàmm lu ëpp ci yéenekaay yi dañoo xëy tàkk ci mbirum Prodac yéenekaay bi di Dakar Times mi ko njëkkee tey xëy dikk ak ñun ci li nga xam ne moom moo jëm ci luubal bi nga xam ne daal nemmeekoo nañ ko ci Prodac ñu jàpp ne daal toll ni ci fanweeri milliards ak ñeent ci suñuy koppar gi nga xam ne daal war nañ koo delloog ci li nga xam ne moom moo ci gafak Prodac mi bokk ci ministère du tourisme yéenekaay bi di Le Quotidien xëy cee dikk ak ñun mu jàpp ne kii di Mame Mbaye Niang ci boppam jóge na ci bopp ministère du tourisme ñu jàpp ne sax li nga xam ne moom moo jëm ci demam boobu am na ci lenn loo xam ne daal mën nañ ko cee jàpp ndax am na ci lenn loo xam ne laale nag ak li nga xam ne moom moo jëm ci mbirum Prodac ci beneen wàll bi nag yéenekaay bi jàpp ne daal kii di Mame Mbaye Niang dem na li ko tax a dem mooy jàppale ki nga xam ne moom mooy njiitum réew mi waa maanaam daal mettre ko à l'aise yéenekaay bi Le Témoin moom it xëy dikk ak ñun ci li nga xam ne moom moo jëm ci mbirum Prodac mu jàpp ne daal kii di Mame Mbaye Niang keroog ba ñu ko tuddee ci li nga xam ne moom moo jëm ci rapport UGE bi yéenekaay bi Libération xëyoon fësal moom mi di Mbaye Niang ci boppam moom moo génnoon ne nag dañoo bëgg a tilimal li nga xam ne moom mooy daram looloo tax tey mu buub ay bagage am jóge ci li nga xam ne moom mooy ci gouvernement bi nga xam ne daal kii di Boun Abdallah Dionne moo koy jiite yéenekaay bi L'Observateur xëy dikk ak ñun ci li nga xam ne moom moo jëm ci dem bi nga xam ne daal nemmeeku nañ ko ci li nga xam ne moom mooy gouvernement ñu jàpp ne ki nga xam ne moom mooy jawriñ bi yor lii di tourisme di Mame Mbaye Niang dem na yoonam yéenekaay bi L'Observateur xëy tënk kaddu yooyu yëpp daal di ko duppee le coup d'éclat de Mame Mbaye Niang yéenekaay bi xëy dikk ak ñun ci ani lan moo tax mu dem mu jàpp ne daal am na ci ñetti poñ yoo xam ne moom moo tax kii di Mame Mbaye Niang dem bu ci njëkk dañ ko tudd ci li nga xam ne moom moo jëm ci IGE bi nga xam ne daal dañ ko defoon ci li nga xam ne moom mooy ci Prodac ñaareel bi nag kii di Mame Mbaye Niang ci boppam ñi nga xam ne ñoom ñooy ay jegeñaaleem ci boppam ñoom ñoo ko ne mu tekki li nga xam ne moom mooy ndombal tànkam ñetteel bi nag mooy kii di Mame Mbaye Niang dafa bëgg a taxaw temm jàmmaarloog ñi nga xam ne dañ koo bëgg a faagaagal ci li nga xam ne moom moo jëm ci mbirum politique ak yéenekaay bi Les Échos mi xëy dikk ak ñun ci li nga xam ne moom moo jëm ci rapport UGE bi nga xam ne daal am na ci lenn loo xam ne nemmeekoon na ko ci ay lënt-lënt ci li nga xam ne moom moo jëm ci gafagu Prodac bi Mame Mbaye Niang xëy tekki ndombal tànkam ci boobale jamono sax ki nga xam ne moom mooy Macky Sall daanaka woote na ab conseil d'urgence tey ji ci altine gi lañ koy amal yéenekaay bi Les Échos xëy dikk ak ñun ak ci ki nga xam ne moom mooy njiitum réew ma nekkoon ci diwaanu Canada démb ci guddi gi bu fukki waxtu ak benn demee ba fegglu fanweeri simili ci guddi ci la ki nga xam ne moom mooy njiitum réew mi egg ci fii ci réewum Sénégal yéenekaay bi Les Échos xëy dikk ak ñun ci itam ci ki nga xam ne moom mooy élimaanu jawriñ yi di Boun Abdallah Dionne bi nga xam ne daal dafa soloon ay dàllam wutali kër Mame Mbaye Niang ngir rek mu dàkkal li nga xam ne moom moo jëm ci dogal bi nga xam ne daal jël na ko ngir rek tekki lii di ndombal tànkam yéenekaay bi L'As moom it xëy dikk ak ñun ci li nga xam ne moom moo tax kii di Mame Mbaye Niang jóge ci li nga xam ne moom mooy ci bopp ministre bi yéenekaay bi jàpp ne daal kii di Mame Mbaye Niang dem na waaye nag Macky Sall woolu na ko ngir rek ñu waxtaan nañ démb ci guddi gi te am na ci lenn loo xam ne mën nañ koo jàpp ci li nga xam ne moom moo jëm ci lu tukkee ci li nga xam ne moom moo jëm ci boobule waxtaan yéenekaay bi di Vox Populi xëy dikk ak ñun ci Mame Mbaye Niang bi jóge ci li nga xam ne moom mooy gouvernement bi yéenekaay bi jàpp ne da li ko waral du lenn lu dul li nga xam ne daal dañ koo tudd ci mbirum Prodac ci boobule jamono ñi nga xam ne ñoom ñooy ay jege ñaaleem jàpp ne daal kii di Mame Mbaye Niang ci boppam moom moo war a jóge ci li nga xam ne moom mooy ci bopp ministère du tourisme ndax dañ koo bëgg a tilimal faagaagal ko ci li nga xam ne moom moo jëm ci mbirum politique yéenekaay bi dikk ak ñun tamit ci li nga xam ne moom moo jëm ci taxawaay Boun Abdallah Dionne mi soloon ay dàllam wutali kër Mame Mbaye Niang ngir rek mu bañ a tekki li nga xam ne moom mooy ndombal tànkum waaye nag Mame Mbaye Niang dafa bañ ba tëdd ci suuf yéenekaay bi di Tribune xëy dikk ak ñun ci li nga xam ne moom moo jëm ci mbirum Mame Mbaye yéenekaay bi jàpp ne daal Mame Mbaye Niang dem na te Macky Sall ci boppam moom moo ñàkk Baye Fall bu mucc ayib ki nga xam ne fépp ci lépp la ko daan teewal ci li nga xam ne moom moo jëm ci mbirum gouvernement ndax képp koo xam ne demoon nga bay jàmmarloo ki nga xam ne moom mooy njiitum réew mi wala yëkkati ay kaddu naka sudul noonu diñ ko digaale ak moom yéenekaay bi di Enquête xëy dikk ak ñun ci li nga xam ne waxaguñ ko ci mbirum Mame Mbaye yéenekaay bi jàpp ne daal kii di jëwriñ bi ci boppam la tax mu tekki ndi di ndombal tànkam du ñenn ñu dul ñi nga xam ne ñoom ñooy ay jege ñaale am boole ci Mame Mbaye Niang dafa bëgg a taxaw tem ngir rek attel boppam li nga xam ne moom moo jëm ci faagaagal bi nga xam ne daal dañ koo bëgg faagaagal ci mbirum politique léegi nag laaj bu samp kay moo di mbaa kii di njiitum réew bi dina nangu li nga xam ne moom moo jëm te tekki ndombal tànk bi nga xam ne daal kii di Mame Mbaye Niang bëgg na koo def assemblée nationale moo nekk ci xët bu njëkk yéenekaay bi Libération mu xëy dikk ak ñun ci li nga xam ne moom moo jëm ci ay oto yéenekaay bi jàpp ne daal ñii di député wala ndaw réew mi am nañ lu toll ci téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ci ay oto yoo xam ne dañ leen ko jagleel ngir rek ñu mun koo liggéey yéenekaay bi jàpp ne daal waaye li nga xam ne moom lañ ci nemmeeku jamono ñu nekk CFAO ci boppam moom moo gagné li nga xam ne moom mooy marché bi ci boobale jamono yi nga xam ne ñoom ñoo fare ci OMG moom kontaanuñu rafetluñu li nga xam ne moom moo jëm ci doxalin nguurub Sénégal ci appel d'offre ba ñu offrir leen lu nekk ci xët bu njëkk yéenekaay bi Les Échos mi xëy dikk ak ñun ci li nga xam ne moom lañ nemmeekoon keroog ci boulevard de la République yéenekaay bi xëy dikk ak ñun ci ki nga xam ne moom mooy ASP bi nga xam ne daal dafa dóor benn woy laago ba nekkoon ci ab puus-puusam boole ci nag gaañ ci ki nga xam ne moom mooy xale ba mu bootoon loolu nekk jamono ñu nekk ñii di doomu réew mi ci boppam ñoo ngi ciy mer ba futtu am leen jàmmi xol ak jàmmi yaram ma di leen ñaanal kendal ak jàmm